كالورد ماشي باغ من الآلاء كانوا يعودون كالورد ماشي باغ من الآلاء من باب المصيبات كانوا إذا ليل As-Salih TV muy seen télévision bi nga xam ni dafa tënk mboolem luy jàngale Seexul Xaddim yow mi nga xam ne abonné goo gaawal nga abonné nga bës cloche bi mboolem lu ñu dugal ci seen bi nga bokk si ñi nga xam ne ñoo koy njëkk a gis. yow mi nga xam ne da ngaa bëgg publicité muy sa produit wala li ngay jaay wala yow mi nga xam ne da ngay def conférence diine mën nga woote suñu numéro yi di 77 063 04 78. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا واجعل بجاه المنتقى حياتي رعاية القرآن في الآيات أيها الإخوة الإيمان والحقيدة أيها الإخوة المريدين والمريدات نحييكم بتحية الإسلامية تحية طيبة مبارك على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونقدم تحياتي وتذكراتي الخليفة العام لطائفة المريدية السيد شيخ محمد المنتقى حفظه الله بعد bokki juri yu tedd yi bokki taalibe yi bokki yi ñuy teewlu fii ci seen As-Salih TV ñu fas yéene dellu siwaat ci suñ darsu saalis ci seen émission bi di daaray Seexul Xadim ñu koy feggoo ak sëriñ Basiiru Njaay mi nga xam ne mooy jëwriñu As-Salih TV ak ñi ngi ko àndal ñëpp kon ñi ngi fas yéene dellu siwaat ci suñu jotaayu ñetteel ci téereb sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Nahjul Qadaa'il Haaj mel na ni suñu bind bu mujj ñi ngi daanelewul suñu kàddu ci aqulu kay ansima ma xad nashara asayqu ahmadu lesi tabaxara mel na ne foofu lañu wàcce woon suñu kàddu tey ñi ngi war a tàmbulee ci yaa mahshara tulaabi min yasmahu nasihatan xankum saqaan tadfahu sëriñ bi wax ne yaa mahshara tulaabi yéen mbooleem ñi sàkku xam-xam ismahu déglu leen min ya ci man nasihatan ma laabire leen laabire boo xam ne tàdd faxu dana dàq xankum ci yéen saqaan ak texee bi mu mel ne téere bi nag léeg-léeg sëñ bi dana ci jëfandikoo bu la waxee dara saral la ko foo fekk yéex nii rek ci biir téere bi wax la jum waxoon di ko gën a leeralaat donte lépp masha Allah leer na ba tey li ñu waxoon léegi ne la boo tiimee téere bi di déglu wax ji daa gis léeg-léeg ñu jëfandikoo comme lu mel ne lii ñu def bu ñu ñëwee ci mbind mi yaa mahsara tulaabi yéen ñi sakku xam-xam ci mbind mi min nii moo ci topp waaye boo koy fiir da nga xam ne ismahu min nii mu gën a jub boo ñëwaatee ci nasihatan ankum shaqaan tadfahu boo jëlee nasihatan da ngay wax ne tadfahu dana dàq xankum shaqaan boo koy firee moo tax mu ne yaa mahsara tulaabi yéen ñi sakku xam-xam ismahu déglu leen min nii ci man nasihatan ma laabire leen laabire goo xam ne tadfahu dana dàq dana dindi rek bi ma xanaa xankum ci yéen saqaan ak texee ji kon mboolem yéen ñi sàkku xam-xam mbaa yéen ñi wut lu baax déglu leen ci man ma laabire leen laabire goo xam ne dana dindi ci yéen ak texee di nasihatan ak laabire lakkum ci yéen li wàccillaahi ngir jëmmi yàlla tan biya dana yee kulla xaafilin képp ku sàggan wasaayi ak kuy fo mu ne ma laabire leen laabire goo xam ne li tax ma di ko def nag mooy jëmmi suñu borom loolu it sëñ bi gis nga ne toujours day joxe ay leçon ci nit ki lépp lu muy def rek rawatina muy lu baax na ko def ngir jëmmi yàlla yaakaar ci fayek suñu borom wala nangam waaye bu mu ko def ngir taggu ko ci nit ñi tagg mbaa nuñ ko cee jàppee loolu boo xoolee
saxaaba yi ci seen jëf yi ñu daan def alxuraan mi leen koy seedeel di wax ne innama nut'imukum li wajhillah laa nuridu minkum jazaa wala sukura nga xam ne kon li ñuy def dañ koy def ngir jëmmi yàlla waaye defuñ ko ngir nit diñu ca tagg mbaa diñu ca fay mbaa diñu ca nangam mbaa diñu ca naw sëriñ bi nag nee na moom lii muy def muy mbind gi mbind téere bi ak jàngale yi muy jàngale da koy def rek ngir jëmmi yàlla mu ne nag laay bi lay doon koo xam ne danaa ko def ngir jëmmi suñu borom waaye dana yee képp koo xam ne ku sàggan la wala koo xam ne kuy fola nasihatan laay bi lakum ci yéen li wàccillaahi ngir jëmmi yàlla tan bi dana yee kullu xaafi ni képp ku sàggan wasa ak kuy fo loolu moom boo jàngee téere bi te dégg ko da nga xam ne laay bi la koo xam ne loolu moo xam mi ngi ci mën naa yee ku sàggan mën naa gindi ku réer waaye mën naa yeeyit ab fokat bam tegu ci yoon mu ne tarixatul adabi rahmatu saqir kal abbi wal ummi wa tawxirul kabir wa jaxlu mislika li nafsika sawa li wàcci xaalixin ala hartistawa nee na tarixatul adabi yoonu teggin rahmatu saqir mooy nga yëram ndaw kal abbi ba mel ni baayam wal ummi ak yaayam wa tawxirul kabir ak nga weeg mag wa jaxlu mislika nga def sa moroom ka nafsika kem sa bopp sawa ngeen yemoo li wàcci xaalixin ngir jëmmi aji bind ji istawa ak yemam xalaa arsi kawen aras loolu it noonu lañ koy wax danañ ci ñëw nee na bokk na ci yoonu teggin nit ki fexe ba am yërmande rawatina ci ndaw ñi mu ne mooy nga yërëm ndaw ba def ci misaal ne kem ni bàyyi di yërëme doomam ak kem di ndey di yërëme doomam te it nga wekk mag te it nga def sa moroom kem sa bopp ngeen yemoo koo gis rek nga def ko kem sa bopp lépp lépp tamit nee na nga def ko ngir jëmmi yàlla maanaam fii nag lu mat a leeral la am na léeg-léeg ñuy ñëw di ko firee istawa yemoo na ala arsi ca kaw aras kon day ma ne da nga wutal suñu boobu borom ab sees bu muy toog loolu moom da bokk ci jomb ci moom dañuy wax ne ni ñu koy firee mooy suñ borom kawe na xaras yemoo kawe na aras maanaam kon moo féete lépp kaw amut lu ko féete kaw ak loo xam ne da cay toog ngir féete kaw ñëpp déedéet suñ borom moo féete lépp kaw daane lu way rek daane lu way la waaye noonu lañ koy firee mu ne kon daal yoonu teggin bokk na ci yërëm ndaw ñi ba mel ni ñi leen seen waajuru góor yërëme waaye yërëm ndaw ñi ba mel ni ñi leen seen waajuru jigéen yërëme waaye nga wekk mag respecté mooy jox cër mag ñi rek te itam képp koo gis nga def ko kem sa bopp ngir jëmmi suñu borom mu ñëw ci saraa bi li ma ko doon wax léegi mu ne yéex nii li ma ci jublu am na tarixatal adabi naka yoonu teggin bokk na ci antarxama saxiira nga yërëm ndaw ñi watakunu ak nga nekk loxoo ñeel ko kal ab bi kem baayam assafiqi ni mu ko ñeewantoon wal ummi ak ndeyam arrahimati ni mu ko yërëmee assafiq ak arrahim ñoo bokk maxnaam waaye xëy na ni mu ñëwee ci bëgg nga gën ko bàyyi xel moo tax mu indi ñaar yëpp assafiq di ñeewantu yërmande ju sori ba tey kasaalika arrahim mu ne kon watu waqirul kabir ak nga wekk mag ñi wa in kaana doonte mag ma nekk na xabdan di ab jaam xabasiyan buy ko jóg xabasa wa anta jaal ak nga def mislaka sa moroom kan naf si kem sa bopp sawaa ngeen yemoo li wàccillaahi ngir jëm yàlla alkarim mi aji tëdd nee na ci saraa bi rek mu ne bokk na ci yoonu teggin nga yërëm ndaw nga mel ni waajuram baayam nim ko ñeewantoo waaye nga mel ni ndeyam nim ko yërëme ak it nee na nga wekk mag foofu it nag am na misaal bu mu ci joxe mu ne doonte mag mi sax dafa nekk mag mu suufe xëy na ci gisin imma ci wàllu sol wala ci wàllu gum wàccee boppam ndax lay gis mag moo xam ne ci cadd ngay mbaaxam day tax day doon ko oyof ci col ak nangam ba defee ndaw li suñ borom dimbule nag da koy warmal moo tax bu misaal ne ba mel ne jaam bu dëkk xabasa mel ne mooy fi ñu Éthiopie xëy na ca jamono jaam ya fa daan jógee ñu leen daan jàpp jaam xëy na moo tax ñi misaal boobu boo xoolee ku mel ne Bilaal ibn Rabah Bilaal moomu doomu foofu la bokkoon na ci ñooñu waaye li mu bëgg a misaal rek mooy mag mi donte da nga ko gis sax mu xeebu ci gisin amaana nit ki mën na wàcce boppam waaye cëram mën na kawe lool ci diggante ak boromam waaye ngir làqatoo ko mën naa tax mu doon mag mu suufee ci gisin kooku itam na nga yow mi ñu yar koo gis tam fi mag rek yow da nga koy wormaal
doo ko xool ci ay melokaanam. nee na ba tey itam nga des sa moroom kem sa bopp ngir jëmmi suñu borom loolu lu muy sarawaat rek la mu ne wax lam xamal bi anna al adaba naka teggin sinatul aalimi mooy taarub borom xam-xam wal mutaallimi mooy taarub kuy sàkku xam-xam wa hilyatul xaaqili mooy takkaayu borom xel wal mutaallimi ak ku lewet wa huwa moom raxsul axlaaqi mooy bopp jikko yi wa man xalaa ku wéet bi maanaa ku amut minu ci teggin fa xatta xattala bicceeku na bicceeku mooy lu jekki-jekki rek rot moom lu nekkoon ci bërëb jekki-jekki wadd la olof di wax naan becceeku na lu mel ne yéeri yu jekki-jekki rek wàcc wata battalata neenu na neenu nag ñoom ñaar xaw nañu kii waaye ba tey am nañ différence neenu moom mooy xëy na fu dara nekkut boo xam ne mosu fee nekk taxattala nag mooy nekkoon ne fa dafa jekki-jekki dañ nee na wasaara day mujj baxi dan ñu bañ ko ilal xalqi ci mbindeef yi wal xaalix ak ki bind mbindeef yi kullama raahu saa bu ko gisee ahadun kenn maxatahu da koy sàññ nag mooy mer mu tar waaye bu xëy mu di ko bañ moo tax mu indi ñaar yëpp loolu boo xoolee ci alxuraan da nga fekk kabura maqtan xindallah bi maanaa doon wax ne yéen jullit ñi yéen ñi gëm yàlla lan moo tax ngeen di wax lu ngeen dul def daal ne mer na lool ci ab jullit yàlla mere na ko muy wax lu mu dul def waaw kon loolu moo tax baatu maqta mooy mer mu tar mu ne wa kullu ma jaalasa saa bu toogeeg ahadan kenn mallahu day tayal ci moom wasa i mooy mu di ko ŋàññ loolu maanaam lu mat a leeral ndax day melokaan yoo xam ne mën naa am ci ndawi jamono bu ko defee bu ñu déggee waxi sëñ bi amaan loolu mu dimbale leen li mu wax rek mooy dafa wax ne bokk na ci teggin maanaam bokk na ci njariñal teggin mu ne mooy taarub boroom xam-xam di taarub kuy wut xam-xam di takkaayal ku am xel di takkaayal ku lewet mooy ku baax di bopp jikko yi jikko yëpp ba fii te kaw nee na mooy teggin waaye nee na képp koo xam ne nag amu ko dana bécceeku dana neenu bi maanaam misaal ko rek mooy jigéen joo xam ne dafa waaj takk ay takkaay jékki-jékki rek takkaay rot wala mu dindi ko mën ko jëfandikoo ci taxatala tabattala nee na moom mi nga xam ne amul ay teggin itam nee na day mujj maanaam nit ñi di ko tàmbalee bañ waaw da ngay gis sax nit bu ñàkkee teggin nit ñi dañuy am jikko melokaan woowu ci moom nee day mujj nit ñi di ko bañ waaye noonu ko nit ñi bañet na xam noonu la ko suñ borom di bañam moo tax mu ne ilal xalqi wal xaalix mbindeefi ak ki bindi mbindeefi képp ku ko amut nag yii mu la wax dalay gane si muy kon nit ñi bañ ko mbindeef yi bañ ko suñ borom bañ ko maanaam nit ñi di ko mere di ko sàññ waaye itam kum toogal nga tayal di ko ŋàññ am nañ ci Yàlla musal wa min al adabi bokk na ci say teggin an nasihatu laabire li kulli ahadin ñeel képp kenn mi matara saa boo gisee fii ci am ruddu ak njubam bokk na ci ay teggin itam yi sëñ bi wax muy doon koo xam ne da ngay mën a nasiha surtout ndaw ñi képp koo xam ne gis nga dara loo xam ne boo ko waxee ci mu def ko mën na koo tax mu am njub wala loo xam ne sax dëgmal na ko te boo ko waxee mu wattadi ko mën naa tax du tàbbi ci safaan nga di ko laabire bokk na ci ay teggin kon di laabire képp koo xam ne gis nga ne lii kat mën naa tax mu amul njub nga laabire ko kooku bokk na ci teggin wa an laa tara bokk na ci teggin nga bañ a gis li nafsika ci sa bopp ala ahadin ci kenn xaqan xaq bokk na ci teggin itam nit ki bañ a gis kenn jàpp ne daf ko amee àq loolu da ngay gis ne léeg-léeg nga gis ndaw doom di ko wax waajuram maanaam bàyyi wala papa danga maa war a defal nangam war boo ne damaa war a rek day mel da ko war kooku nangam da koy bàyyi rek ci coobareem lu mu man rek defal ko ngir coobareem loolu ndaw lu ñu yar dana ko doxalanteeg digganteem ak ay waajuram waaye dana ko doxalanteeg digganteem ak ay kilifaam ba du leen teg dara ci warteef waaye da leen di bàyyi rek seen coobare kooku ndaw ñi ñu yar nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mu ne wa annaka naka yow ba tey bokk na ci teggin lasta mustahiqan man nga ko jëlee noonu yow mi tiim téere bi lasta déet yow mustahiqan ngay yelloo li sëyin ci dara mina taxsimi ci ñu lay màggal kama asaara kem ni mu ko junje ilay ci moom bi xawli ci waxam ja nee na bokk na ci ay teggin itam nit ki ñu yar tam am teggin maanaam jàppe boppam ku woyof ba nga xam ne day jàpp ne moom kenn waru koo màggal loolu nag
lu bari ci ndaw yi rawatina ndaw ñi nga xam ne ñu ngi topp ci ginnaaw sëriñ bi war nañ ci bàyyi xel maanaam bul jàppe sa bopp ne yow dañ laa war a màggal amaa nag nit ñi buñ demee ba di ko def ci yow ngir seenu mbaax nga bàyyi seen coobare waaye yow bu mu nekk ne yow yaa koy sàkku ngir ñu defal la ko déedéet loolu bokk na ci jikkoy wàcce sa bopp suufeel sa bopp nga xam ne xëy na am na benn nitu yàlla niñ koy faral di nettalee boo xam ne jóg na ciw yoon di doxantu ànd ak ay taalubeem bi mu séenee ab kalbu di ñëw muy wàcc yoon wi waaye yàlla dafa def yoon yu jaar fenn fi di ay xóot-xóot yu am ndox fenn fi di am montagne mu kawe waaye bi muy jàdd ci wetu montagne bi nes tuuti rek mu wàccaat ci côté bi ci des dugg ci biir ndox mi bi kalbu bi jàllee taalibe yi ne ko ñun daal nit ñu jaaxalee yow ni nga toll ci mbaax ak sa martaba seet ab kalbu yi ñëw nga di ko wàccal mu ne leen waaye dañ ne ko sax loolu sax jaaxaluñu waaye lu tax nga yëg ci kaw ba ci yàgg nga wàcc loolu moo ñu gën a jaaxal mu ne leen dama bañoon di yéeg ci kaw muy jaar ma di ko féete kaw te xaw ma ndax maa ko gën donc dafay misaal rek ci mi jikkoy wàcce sa bopp ku ne war nga cee bàyyi xel ba defee kon bokkul ci jikkoy yar ak teggi nit ki di yëkkati boppam ba jàppoon sax léegi nit ñi dañ ko war di yëkkati ko màggal kooku moom bokkul ci yar ak teggin bi sëñ bi jàngale moo tax mu ne wa annaka lasta li sayin min at-ta'zim mustahiqan kama asara ilayhi bi xawlihi kooku baaxul la boo xam ne wayu ko moo tax farxam saqiran laa takun mudaqira xanuhun layaadan min an nasihatin tara mu ne farxam na nga yërëm saqiran ndaw ñi laa takun bul nekk mudaqira di leen dencal layaadan dara xanu ci moom min an nasihatin ci ak laay bi de tara goo xam ne danga ko gis mu ne kon deel yërëm ndaw ñi bu leen dencal dara ci laay bi de goo xam ne danga ko gis xëy na dafa tudd ndaw ñi rek ngir ñoo koy gën a soxla waaye ba ci mag sax boo ko gisee gis loo xam ne lu ko mën a jariñ la te nga man ko koo wax ngir jëm yàlla laa biire ko xëy na nag danañ fi waxaale ab sew-sew mooy nga def ko ci xekma maanaam léeg-léeg mag am na ñoo xam ne yàlla day di nattoo ñu xaw a diis boo leen laa biire ci biir mbooloo rek amaana lu baax nga ci jublu waaye mën nañ ca gis seen bopp jàpp ne dañ leen a bëgg a daxañ fal mooy doye dal wala nangam fekk amaana sax lu baax nga ci jublu ñu mel noonu nag bu la yàlla nattoo nga dajeek ñoom lépp loo leen bëgg a laa biire woo leen ci surq yow ak ñoom ak yàlla amaana boo leen ko waxee noonu ca lañ koy gën a mën a jëfandikoo boo leen ko waxee ci mbooloo rek mën nañu gis seen ndax am ñoo xam ne xëy na yàlla nattoo na leen ñu gaaw a gis seen bopp te loolu donte loolu sax jikko bu baaxul la mooy takabbur suñ borom mi ngi wax naan allazina yatakabbaruna an ibadatihi sayadxuluna jahannama daaxirin kon ñi nga xam ne dañuy amee jikko bu rëy loolu moom suñ borom tëkku na leen ca sawara waaye ngir rek jàngale mooy boo bëggee laabire nit ki léeg-léeg fekk ko ci biir mbooloo waaye ko ba mu wéet nga woo ko laabire ko kasaalik bu dee ndaw mën nga ko defee noonu mu ne comme farxam na ngay yërëm saqiira ndaw ñi laa takun bul nekk mu daqiraa di leen dencal la yaa daan dara xanuñ ci ñoom mi na nasihaati ci ak laabire taraaka ko xam danga ko gis noonu nga koy laabire nag lu baax loo gis ci kanamam dee ko laabire noonu safaan boo gis ci kanamam ne ko wattul lii tara da nga gis fiihaa ci moom rusdan ak njub la foo ñeel ko waqiril kabir te nga wek mag ñi walaw ra'aytahu donte gis nga mag ma daifan mu nekk ku daif mooy ku doyee di rek ci gis-gis wa haqiran di ku suufe mooy ku xeebu bi maanaam loolu doon naa ko wax léegi ci xabdal xabasiyan boobu mu doon wax moom lay leeral fii nii mu ne kon di ko laabire ci lépp loo xam ne gis nga ci moom ak njub waaye nee na ngay respecté mooy na ngay wormal mag doonte gis nga mag mi sax muy ku doyee ci gis-gis di ko xeebu ci gis-gis immaa ci jëmm yàlla bind ko noo xam ne xëy na ci sa gis-gis mën na suuf mën na doye di wala ci dëkkuwaay kasaalika wala ci col wala ci misaal am na mag ñoo xam ne dañuy wàcc seen bopp lool ba foo leen fekk ñi ngi ci biir ndaw ñi ngir rek bëgg leen a dimbale waaye amaanaan bu ci ndaw loo xam ne yàlla dimbale ko nekkee rek mën nay suufeel mag moom ëpp naa def moo tax mu ne wala ra'aytuhu da'ifan wa axiir bu mu tee nga wekk ko jox ko ci yow ndaw li nga xam ne wala boog yaa bëgg ay teggin wa min ta'addubika bokk na ci ay teggin an la tansura nga bañ a xool xaqan xaq li nafsika ci sa bopp xalaa sax sin ci jënn jëmm dara joo xam ne danga ko gis maanaam ba tey mu ne bokk na ci ay teggin rek nga bañ a xool ci sa bopp jënn àq ci jënn jëmm joo gis moo xam ci say waajur la moo xam
ci say nag ñi nga nekkal la moo xam ci say kilifa la lu mu mën a doon waaye bul gis benn jëmm rek jàpp ne dafa la amee naq wa antara ak nga gis ne annaka naka yow lasta mustahiq déet ngay yalloo mooy déet nga yeyoo say an dara mina taxsimi ci ñu lay màggal mim man xad yamiq man donte sax maanaam ku ko yelloo la mu ne ba tey bokk na ci yi mu waxoon na ko ci sànq ci sara bi maanaam nga gis ne yow daal yelloo kenn ku lay màggal waxoon na ko léegi foofu itam donte sax nit la koo xam ne amaana ci cër bi yàlla def sa digganteeg moom war na lay wormaal ngay kilifaam maa ngay way juróom wala nangam waaye du yow yaay sàkku loolu lay bañ maanaam sàkku ne den laa war a màggal kooku moom nee na maanaam yow ndaw li nga xam ne da ngay wut teggin loolu bokkul ci ay teggin kon mu ne bal li am ixtabir na ngay xalam min nafsika ci sa bopp al aadaaba ay teggin wala tu taaliban waaye bu ca sàkku al asxaaba ay àndandoo bii ca moom mu ne kon li am ba am daal mooy yow ndaw li fexeel rek ba am ay teggin fexeel daal ba yar sa bopp am ay teggin am worma waaye bu ci sàkku ay àndandoo loolu moo di rek maanaam nit ñi ak ni ñu mel nga xool ne yàlla leen bindee noonu bu doon topp ci seeni jikko bu doon topp seeni melokaan fexeel rek ba yow nga am teggin même boo ñëwoon sax nit ki ñàkkale teggin yow wan ko ay teggin loolu la bëgg a foofu rek mooy bu ci sàkku ay àndandoo bul ne rek tey kat ñëw naa fi ni nit ñi mel naa ko mel wala xëy na ñëpp dañoo war a mel ni man déedéet fexeel ba yar sa bopp tàggat sa bopp ci ay jikko yooyu ak teggin boobu ba ku ko melut tam yow na nga ko mel rek mu ne wakkun na nga nekk maanaam naa si ànd ak nit ñi jamee ak ñoom ñëpp daxarakaa sa giiru dund kama tuhibbu kem ni nga bëggee ay yëkkoonu ñu nekk maa ko ànd kook yow nee na ci maanaa mooy na nga ànd ak nit ñëpp kem ni nga bëgg ñu ànd kook yow loo bëggul ku la ko def bu ko def kenn loo bëggul ku la ko wax bu ko wax kenn loolu jàpp naa ne bind bi bu gàtt la waaye buñ ko saraawoon lu yaatu la ci dëgg-dëgg misaal tey nit ki nga xam ne dafay mooy yàlla di njaalu ak doomi jàmbur bu xooloon doomi jàmbur ji muy njaaloo mu xool ko doomam ni bëggul kenn ku ko def doomam kon du ko def doomi jàmbur ki yëkkati lu bon di ko jëme ci nit bu xalaatoon ne bëggul kenn ku yëkkati lu bon jëme ko ci moom du mas a yëkkati lu bon jëme ko ci nit muy ay wax wala muy jëf kon lii bind la boo xam ne buñ doon toog di ko saxaa mën na yaatlu waaye kiy dégg yow it nga saalika nga dégg ci am dégg-dégg yërmaane bokk na ci loolu bépp mbindeef rek la wax kon mbindeef yëpp te dafay feeñ ci yërmaane ji nit ki am ci diggante ak boromam ni muy yërëm mbindeefi yàlla yi yërëm leen ñi ci suuf ki ci kaw yërëm leen loolu addis la mu ne kon na ngay yërëm mboolem mbindeef yi dee doon xool bëtub ñeewant ak bëtub yërmaande na ngay respecté mooy wekk mag ñi mooy ñi la féete ak mag ci mbindeef yi waaye na ngay yërëm ñi nga xam ne yaa leen mag na nga sàmm ci mbindeef yëpp ak suñu borom mi leen bind o fii la xadis yi nekk na ci xadis xëy na foofu la ñuy wàccee kàddu bi incha allah ba beneen yoon muy hadisu yonente bi salaatu salaam sëñ bi andi ko fii mu ne laa tasaalu du deñ ummati sama xeet bi xayrin ci lu baax maadaama li fekk sax nañ saqiruha ndaw ña yu waqiru di wekk kabiraha mag ña wa kabiruha mag ña yarxam di yërëm saqiraha ndaw ña ku nekkal sax ti saa yi di roy wala di jëfandikoo bi hudal aima ci njubug njiiti xeet wi raddiya yàlla na gërëm allahu yàlla taxaala bu koy maanum ci ñoom fa tax tadiye kon da nga jub mu ne kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne sama xeet duñ deñ mukk ci lu baax li fekk ndaw ñi ñi ngi wet mooy ñi ngi respecté seeni mag waaye mag ñi tam di yërëm ndaw ñi mu daaneele ko ci ne deel roy ci njubu njiitu xeet yi kon ay ma ñi njiit yi kilifa yi nga xam ne ñoo jiite xeetu yonent bi salaatu wasalaam tey boo ñëwoon ci yoonu murit nga ne kilifa yi nga xam ne ñoo jiite yoon ki ci njëkk muy Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi yàgg tawér nee na doyal roy ci seenu njub kon nañuy roy jëkkoy Cheikh Mamadou Mountakha ci mbaax ga ci yaatu ga ci yaatal ga ci laabire ga ci bëgg ga xam-xam ci bëgg ga lu baax ci bëgg ga ñu tege ci lu baax yooyu moom ñëpp gis nañ ko Cheikh Mamadou Mountakha kon nee na buñ ko defee rek danañ jub kon mel na ne foofu la ñuy wàccee suñu kàddu ba beneen yoon
yal na yàlla defal ñu dégg ak topp te boole ñu ci allasiina yastami'uuna al-qawla fa yattabi'uuna ahsana lu ci jub nag ngeen xam ne dogalu suñu borom la ak mbind mi ñu doon sukkandiku mbindum Sëriñ Tuubaa lu ci dëng nag ngeen jéggal ma ko ci xam ne sunu manki la wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. صمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان صمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان صمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله من لا كانوا يودون كالورد ما شباغ من